wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ni seetaan tey ñu ngi fii ci Guy Mbind ci kanamu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaye di jëwriñu Cheikh Sidil Mokhtar tey ñu fàttaliku jëmm ju tedd jooju nga xam ne mooy Cheikh Sidil Mokhtar mi nga xam ne moo fi nekkoon toogoon fi teewgaay yëpp Cheikhul Khadim waaye toogaay fi toogaay yëpp Cheikh Mouhamadou Lamine tey ji doomam ji wutu ko ñu di ko fàttaliku nag ci jikko yi nga xam ne moom la doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak melaw yi nga xam ne moom la melaw woon ba tey ji histoire kenn mënatu koo fàtte ba tey ñu koy fàttaliku ci ay ñaan di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te wér ñu toog ak nag sëriñ bi nga xam ne moom sëñ Cheikh Thioro yi nga xam ne ku nekk xam na ko ci digganteem ak sëriñ bi yaakaar naa ku ko gis rek day mel ni jataayub Cheikh Sidi Mokhtar nga gisaat ci kanamu Cheikh Mouhamadul Moustapha yàlla dogal yi tamit la ko sëriñ bi dénkoon lépp mu yoraat ko sëriñ bi ñuy fàttaliku sa waajur sa xarit sa soppe doonoon koo xamante ni ku sori woon ci yow la bëgg rek nga sàttali ci ay kàddu yoon xamante ni di nga nu ko fàttali ci moom. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di siyaar ñëpp te ci jiital sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Mountakha di siyaar Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ni mooy xalifa Cheikh Sidi Mokhtar waaye di jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara siyaar ñi fi fekk ñëpp sëñ Cheikh Bara imam sëñ Modou Bara sëñ xalifa sëñ Abdou Lahad di leen nuyu bu baax ci bis bi nga xam ni dañ ciy fàttaliku suñu sëriñ suñu waajur suñu xarit xalifa sëñ Touba bi xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di Cheikh Sidi Mokhtar nga xam ni ci bis bi ci weeru olof ci la wujju woon boromam bii di juróom-ñaareelu at mi sëriñ Moustapha di ko woote fii ci barabam bi ngir ñaanal ko jiital ci njàngum alxuraanul karim bi ngeen gisee ñëpp ñu ngi fi di jàng alxuraanul karim ak di jàng xasaayitu sëriñ bi bokk yëpp itam ñu ngi fiy ñëw ngir fàttaliku ko ngir jëfam ju réy ci digganteem ak njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jëfam ju réy tarafet ci njabootu Cheikhul Khadim ak l'islam bi yëpp nga xam ni Cheikh Sidi Mokhtar ni nga ko waxee jikko yi nga xam ni mooy jikkoy waajuram Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di jikkoy ku tedd ki Cheikh Ahmadul Khadim di jikkoy anbiyaa yi ak mursaluun yi te mooy teddaange ji makaarimul axlaaq ji nga xam ni moom la yàlla tagge képp ku mu daan tagg yàlla daf koy dafay doon mu làmboo woon ko nekkoon koo xam ni jullit xàqan la woon ku gëm yàlla te doyloo ko ku soppoon Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam nekkoon ku gëm Cheikhul Khadim mosu ko boole ak dara nekkoon boroomu taalibe gu mat sëkk koo xam ni nangoo woon a toppe ay magam sëñ Modou Bara sëñ Abdou Aziz Bara ak ñi nga xam ne ñoo ko magoon te jotu ñoo nekk ay xalifa ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu yàlla dogal 1990 sëñ Abdou Aziz bi mu fi bàyyi ko mu wutu kër gi gis ngeen fii ngeen ko fekk moom la jëkk a liggéey ndax sëñ Bara amatul woon kër ci àddina bi mu ko liggéeyee gis ngeen li mu bind mooy ku fi nekkal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yaa ko moom liggéey bu mag ngir jëmmal sëñ Bara ak feeñal ko boole njaboot gi yëpp ñëpp nekk benn nga xam ni doomi magam yeeg doomi rakkam yi ñoom la gën a fab def ko ci boppam ñoo ko gën woon jige ci doomam yi nga xam ni mooy doomi boppam yi mën naa la jox misaal ci man mii rek sëñ Basir Khoudia am na ñoo xam ne bi mu fi bàyyi ko am na ñoo xam ne jàlluñu ma ko ndax ñoo jàppoon ne Cheikh Sidi Mokhtar moo ma jur ci biiram te noonu la defoon ñëpp boole njaboot gi daan wax naan bëgguma dégg kuy wax naan taalibe diw laa ci biir kër gi ñëpp taalibe sëñ Bara lañ noonu la def ba nos kër gi teg ko ci yoon te ni mu def fii foo mën ni dem ci dëkk yu mag yi defal na ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara muy Ndakaaru muy Mbàkke Kajoor moom kër boppam sax la fa jox ko kër sëñ Bara boo demee Tawfeex noonu la ko def boo demee Njaaréem noonu la ko def boo demee Daaru Muxti noonu la ko def yàlla dogal mu wëlbatiku it ci njaboot gi ngir dàkk bëggu sëriñ bi sëñ Bara dafa amoon yéene dem Baytullaahil Haraam waaye bi mu ko amee yéene ngir dem tawat dab ko nga xam ne ci wax jamono jooju ci la génn àddina mu ne kon yéenam jooju naa ko àggaleel fam njaboot gépp boole leen yóbbu leen Màkka te noonu la ko yaatale ci njabootu Cheikhul Khadim bi noonu la ko yaatale ci mboolem islam bi yëpp ba nga xam ne ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent yoo xam ne jaaral na ko sama loxo yóbbu leen Màkka ci loolu la nekk di liggéey sëñ Bara ba xëy nekk Cheikhul Khadim bi mu nekkee Cheikhul Khadim tam li mu def ñëpp xam nañ ko
fam njabootu Cheikhul Khadim kenn ku nekk mu am lu mu la dénk teg ko ci sa loxo nga koy doxal bu rafet yaatal dëkk bi muy jumaa ji ñaari soroor yi boo dee Dakar Massalikul Jinaan ak lim def ci courant bi ak goudron yi ak ndox mi loolu lépp ab liggéeyam la boo xam ne yàllaa ko defal tawféex mu liggéeyal ko Cheikhul Khadim bi nga xamee ci la nekk xalifa ci juróom-ñaari at yi mu fi am ak juróom-ñaari weer ak juróom-ñaari fan yoo xam ne loolu kiimtaan la kooku Cheikh Sidi Mokhtar nag jikkoom ji nga xam ne moom la ko yàlla binde woon dafa nekkoon nit ku dal nit ku yaru nit ku teey nit ku bari yërmande nit koo xam ne nit ku dëggu la woon nit koo xam ne ku bañam lu ñaaw la ku bëggan doomu aadama la woon ku daan dimbale la te loolu nekkul ba nekk xalifa général mu soog koo tàmbali waaye bi nga xamante ni ma ngay sañ ci Touba ak Kër Ngana foofu ci Lappé da daan def su bayee da koy denc ba nit ñi nga xam ne seen liñ bayoon wàññeeku na da leen di woo ñuy ñëw di soq dugub ji di ko jël di ko yóbbu te noonu ndimbal loolu noonu la ko daan defee ci leneen lu mën di doon képp ku mës a ñëw fii wax ko sa soxla dina la ko fajal balaa ngay dem waaw boo ko mun dafay dana ci def la mu man ba nga xam ni li nga ko wax ñor na ko njabootu Cheikhul Khadim gi itam kenn ku nekk ñi maasaloon ci jamono xalifa yi doomu Sëñ Tuubaa yi kenn ku nekk mu am lu mu la jox am fu mu la teg am lu muy déglu ci yow am lu mu la jàppe nga xam ni ak taalibeem bi mu nekkee Sëñ Tuubaa yónni ma ci Cheikh Ahmadou Mountakha mi def ci enveloppe daal di ko boo demee nekk mooy sama Sëñ Tuubaa moom lay xoole Sëñ Tuubaa te loolu day am lu muy teg la def am lu muy wone ni ko Sëñ Mountakha waxee fu mu dem ni maa ngi leen di seereel sama jaayante ci Sëñ Tuubaa di leen xoolee Sëñ Tuubaa moom kon ci ak taalibe la mos a tënku li muy nekk Sëñ Tuubaa faboon na boppam joxe ko ci Sëñ Tuubaa kon kooku mooy Cheikh Sidi Mokhtar ñu ñaan yàlla suñu borom dott ci moom yërmaane ak ndimbal xam nga yàlla mu dimbali sax mun maa wax ci moom ndax amal na ci man cofeel goo xam ni ndax sama waju Cheikh Mamadou Bachir ndax woo na fii njaboot gi yëpp ba ñu ñëw mu ne Cheikh Touré mi sëñ Bassirou moo ko samp fab jox ma samp ko kon na ngeen ci jàpp te xam ne ku ci jàpp yaay gën a dëgër ku ci jàppul nga xam ne sama diggante ak moom nekkoon na diggante boo xam ni demoon dama mel ni diggante sët ak maamam nga xam ni su ma masaan nekk ci moom li may sentir ak li may yëg yàlla rek moo ko xam waaye ñi ngi sant yàlla bu baax ci sëñ Moustapha mi nga xam ni tey moo fi nekk wutu ko fa sëñ bi tegoon tàngam ak fa ma yan foofu rek la tàmbalee ci njaboot gi nga xam ni lépp lu mu mën di doon danaan xool leen na mu gën a nam rafete ngeen def ko jëlul sax ngeen mu koy yëgal kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom yàlla bàyyi ko fi may ko ak wér ba lépp loo xam ne moo ko xam ci xolam nes bëgg na koo liggéey lislaam bëgg koo liggéey maamam bëgg koo liggéey Cheikh Sidi Mokhtar yàlla dimbali ko ba mu liggéey ko dañu ànd ko njaboot gi yëpp nag tey rafetlu lépp di leen sant bu baax ci taxawaay bi jërëjëf. bi ñu ngi waajal màggalu Mbàkke Kajoor fan ngeen ci toll. waaw ñu ngi waajal màggalu Mbàkke Kajoor incha allah suba le 15 ci la ñuy def CDD bi Mbàkke Kajoor def nañ CLD ba noppi dañuy def CDD bi bëgg a def suñ fi jógee dañuy def CRD bi ñëpp njaboot gépp ànd nañ sos comité bi nga xam ne ay section lañ ko def ay commission lañ ko def yoo xam ne kenn ku ne am na ko jiite ñëpp àndandoo ñu fas ko yéene ko taxawu goo xam ne ñaan nañ suñu borom mu mel noo xam ne mosu koo mel waaye ñëpp ñi nga àndandoo di ko waajal nekk ci jox ko li mu fas ko yéene ko jox li mu yelloo ci gëdd ak dayoo ba sëñ bi bëgg amee ko ni mu ko bëggee incha allah. date bi màggal gi date bi mu ne su koo xam te weer wi feeñul waaye xam na xëy na le 19 ci weer yu novembre bi wala le 20 incha allah yaakaar nañ ci lay doon waaw le 19 wala le 20 rek waaye mu ne su koo xam te weer wi feeñu weeru olof bi fokk mu feeñ su bisu tey bu dellusee danañ mën a xam kañ ban bis la ciy doon incha allah waaye daal ñi ngi koy waajal ñi ngi ko daan waajal ta'simuhu bi sunnati ndax sëñ Bara nituk alxuraan la woon nit fas yéene ko wane ni mu meloon ci wàllu xam-xam ci wàllu taalibe ci wàllu liggéey ci wàllu fonk mbokk foofu lañ fas yéene joyal waxtaan wi répp dañ ci Cheikh Mouhamadou Bara incha allah ñu ngi koy waajal bu baax di ci séntu ñëpp. sëñ bi laaj mujj bi jamono yi sëñ Ahmadou Mokhtar wàcc ci liggéey doonoon kilifa kër gi yan kàddu nga ciy sànni. waa xanaa ñaanal ko yàlla jàmm ak yërmande moom Baye Ahmadou Mokhtar ndax bi fi Cheikh Sidi Mokhtar bàyyi ko moo nekkoon kilifa kër gi te mu taxawu kër gi lépp loo xam ne war na ko ci taxawaay ci jëf ci wax da ko daan def moom Baye Ahmadou Mokhtar nekkoon màggal gi su ma saa ñëw li muy tële tànk li muy métti day ànd ak mbooleem njaboot gi yëpp ñëw nekkoon ku jege ak ay ak njabootam ku oyofoon koo xam ne daan toog sax di leen di nemmi comme ci gëj a gis kon ñu ngi koy fàttaliku te di ko ñaanal yërmande suñu borom di ñaanal sëñ Cheikh mi nga xam ne moo ko fi wutu yàlla may ko wér ak gudd fan moom it mooy nit koo xam ne nit ku dal la nit ku mën a dimbalee nit la koo xam ne nit ku jàmbur la jàmbaar la kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu àggale yéene yëpp barkat Rasulullah alayhi salaatu wa salaam
wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor